rijaalullahi 1903 ca Tasineet Banjul dañoo tudd Seydina Aliou Fall Mbawar mi waajur Serigne Cheikh Fall Mbawar bañ ko tuddee ba noppi mu jug fudd loxo yi daal di doom ndax du ngeen ma laaj Aliou Fall mii kenn laa ko tuddee ñu ne ko Fall koo ko tuddee mu ni dañoo xare Badar ba noppi bi nu xaree Badar ba noppi ma waaxu di dem Sayyidina Aliyun karamallahu wajhahu dàq fasan ba toll ak man ne ma diw taxawal ma taxaw mu ne ma ana yow kan ma yëkkati sama loxo mu gis ñu bind ci sama poqtaan abooru jaalullahi bàyyi góor ñi fanaane ca yàlla ne mu ne ma kat Fall maa ngi fasanteeg yow kóllóore ne na kóllóore googu laa jàpp ba tey ji ma tuddee ko Aliou Fall mii nii Badar ja goney Sëñ Tuubaa yéegul lëmbi bam jeex tàkk te kenn yëgul Sëñ Mbay Jaxate nee na ko place ya góor yey màggal fa la say goney toog léegi goo xam te ni place ya góor yey màggal fa la ay goneem di toog kooku boole mu ko ci sama lenn ak moom ak kamu doon moom la sëñ Balla Faali Jëg daa wax ni daa bett sëriñ bi guddi man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur waaye ana amantu li may wax mooy lii ci Sëñ Tuubaa kum neex gëm kum neex weddil waaye man gëm naa sëñ Balla Faali Jëng nii na dama bett ku baax ci guddi muy dox lu mel ni ci ay pax ma dégg ci kàddoom mu naan dëndi bi sëñ Balla Faali wax mbind mi wàcc ci kaw dënd bi jaar fu sew te yàqu ci sa nguur gi dara mooy yàlla bi rek waaw dana ko yaa bind ci ak sëñ Balla Faali wax loolu mooy yàlla yi borom Tuubaa ji rek sëñ Mbay Jaxate ne ko yaa bind cëy ak la jar cëy lépp yaa gën a rëy kanaa cëy ak la mun naa cëy lépp mel na mbër nga mu rëy waaw yaa bind adduna ji yaa ëmb ajjana jee yaa ëmbi kay ëmbam ki léppam di wëy ba mu yàgg mu ne ko soxna jaara sa doom jee gën kun ma sa yónni ñun jot nañ di xaadima yónni kun ma sa yónni doo nit te doo jinne te doo malaayika doo kainatullahi te doo Muusaa Ka sëriñ bi day mag daa dem dellu ñëwati yàllaa ko def mu di xejjam waaye kenn juru ko soxna jaara sa doom jee gën kun ma sa yónni ñun jot nañ di xaadima yónni kun ma sa yónni sëñ Muntaxa yàlla na sama borom guddal aw fanam dafa wax ci Poroxaan ni sëñ Basiiroo ko woo bis ba mu ñëw mu ne ko nañ ànd ci sëñ Fallu li tax ma dooree foofu damaa bëgg ñu xam ni wax ci Seex Ibra Faal te tàmbali woo ci sëñ Tuubaa xamoo la ngay wax ne bi mu ñëwee ci sëñ Basiiru bi mu ñëwee ci sëñ Fallu mu daa ne ko damaa bëgg tey jii ñu siyaare ji borom baraag bi nee na biñ siyaaree ku baax ki ba génn tolloog barabu Cheikh Moustapha Al Karim ci diggante bi sëñ Fallu daal ne ko Basiiru mu ne ko Mbàkke mu ne ko sëñ waa ji day Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nangu nan ni moo gën ci li yàlla bind waaye suñ waajee mën ci li yàlla bind sëñ Fallu xool sëñ Basiiru daal ne ko Fallu mu ne ko Mbàkke mu ne ko fu ñett toog ñu daan na ca kenn yónni ko am na ku ne ca wet ga ñu rus koo yónni te mooy suñ waaji sëñ Basiiru moom moo bind ca Minanul Baaxil Xadim wax ni xakaa alayya muriduhul kabir ash-Shaykh Ibrahima Fall wa huwa min fursaani niyatu til wa shaykhihi sëñ Basiiru dafa wax ni xakaa nettali nañ ma ñu ne ko ku nettali mu ne alayya man ñu ne ko ku la nettali mu ne muriduhu muritam bu mag ba al kabir bu la ca nekk bu mag ba ñu ne ko muritu kan kooku mooy kan lu mu tudd mu ne ash-Shaykh Ibrahima Fall ñu ne ko ci misaal kooku mooy kan mu ne waxuwa moom min fursaani niyatu til wa shaykhihi buñ tegoon ay fas yëpp di course fas wa ñu naa fas wuraas nga xam ne bu dawee ba jiitu ab pëndam sax kenn dootu ko seen nee na kooku mooy Cheikh Ibra Fall nee na kookoo ko nettali lii may bëgg a nettali ñu ne ko waaye waa jii ngay bëgg a wax rëy na lu mu wax mu ne nee na ma awwalu ma baayaatu min ila Cheikh li ma njëkk a jaayanteeg Serigne Touba la Cheikh ba doon nettali sëñ Basiiru dafa ne ko inni lam yuxrijni min bayti ila talabi
shaykhin muwassilun dana ko yow sëñ Basiiru man Cheikh Ibra Fall mii kat li ma njëkk a jaayanteeg sa baay bu baax ba mooy kóllóore laa njëkk a fas doog a jébbalu kon nañ fonkat kóllóore yi bu baax wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uulan loolay dëgg rijaalullaahi nañ fonkat kóllóore yi sëñ Cheikh Fall neen kóllóore ngor rek moo koy suuxal ngor moo koy suuxal yoonu murit Cheikh Ibra Fall kum ci raw ci ngor dong la rawee gore lu lenn ngore sëñ Touba dafa toog ba yàgg mu tee ca bopp ba naan cëy mën a Ibra Fall cëy mën a Ibra Fall Cheikh Abdou Karim Touré fekk ko fa daan ne ko sëñ Mbàkke Bousso daan ne ko Mbàkke lii de rëy na lool teeg noo waxal lu la Cheikh Ibra defal ñu defal la lu nu mel ba nga gërëmee ni ñu nii nga ko gërëmee mu ne sëñ Touba ne ko Mbàkke Bousso Ibra Fall defaluma lu ngeen ma defalu waxuma lu ngeen ma waxul dafa maa teg fa ma yàlla teg loolu ma taxal mooy kóllóore geeg ngor gi sëñ Basiiru nee na bi ko Cheikh Ibra waxee ni ko inni lam yuxrijni min bayti ila talabi shaykhun muwassilun génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul si sàkk si sëriñ bu àgg boo xam ne ku ñëw fi moom àgg koo ko waxoon fi jamono ji mu wax ay dàllam wax jii nag ku dul woon sëñ Tuubaa mënuñ la ko wax waaye ku dul woon Cheikh Ibra Fall mënoo koo génne sa gémmiñ keroog bi mu ko waxee sëriñ bi yeesal jotaay bi ba tey nag mbir yi feeñagul mu ne ko sëriñ boobu nga xam dafa àgg ba nag te ku ñëw ci moom àgg ajjidu fii haadihi nuura xaqin danaa fekk ci biiram leeru dëgg ne danaa fekk ci biiram leeru dëgg waaye leeru dëgg googu yëpp tandafihu amaamuhu zulmatul xalqi du jariñ lenn lu dul ku ñëw fi moom ak loo takk set wicc moo tax Cheikh Ahmadou Tafsir Sougou sëñ Touba da koo laaj Ahmadou Tafsir ñu baax ñi kat bu kenn masaana ñëw ci moom te takk nuñ koy lijjantiwee mu ne ko xanaa Mbàkke ñu baax ñi dañ ko mës a ñëw ci ñoom ta bon dañ lay jënd wan law yoon wa rek mu ne ko Ahmadou Tafsir mu ne ko Mbàkke mu ne ko loolu tax man Ahmadou Mbàkke mii du ma kenn ci ñoom te ñoom kenn du ci man ndax man ku ñëw fi man fi nga yem ci mbon fa laa tàmbalee yow ci lu baax sëñ Tuubaa ko wax loolu moo tax mu ne ko tan daf yow amaamahu zulmatul xalqi sëriñ boobu dinaa fekk ci biir baatinam leer dëgg joo xam ne ni du jariñ mukk lu dul lu waay takk bu ñëwee ci moom set waaye watan jël yi bihi ayatul xaqi Cheikh Ibrahima nee na ko sëriñ bii may seet kii maanaam mboolem mujisaat yi yonent ya defoon dale ko ci sëñ maam Aadama ba ci ki ci mujj moom sëriñ bi moom cundum danaa fekk moom képp mu def ko te looloo wér ne ku baax ki daal nii ne daa ne ko comme lii nga jaayanteeg man dinaa jaayanteeg yow na nga xam ne lii nga jaayanteeg man lépp lu toll ni fépp suuf doo ko am ci àdduna maam Cheikh Ibrahima ne ko lu toll ni fépp garaw bëgg moo ko fi Mbàkke kon àdduna ku fi bëgg dara yaa nax sa bopp ndax fi toll ak fi àdduna toll ñu delluwaat ñaar fukki at suñ ginnaaw ñanu fi jiitu woon ñanu yaroon ñanu ëppale woon ana ñu ana ña fi yoroon du jeex tey ñëpp ci biir suuf kon loolu du dara moo tax mu ne ko bëgg moo fi toll ne fépp garaw moo tax bis sëñ Cheikh Ibrahima doon na waxtaan ak sëñ am sa jaxat doon na waxtaan ak sëñ Tuubaa ba yàgg Cheikh Ibrahima raam ba ci moom daan ne ko Mbàkke ndax deseeti nañ fi dara mu ne ko Ibra Fall la ma waxoon ak yow démb tey laa ci gën a nekk joxaguma la dara ci àddina mu ne ko Mbàkke yi fekk daa neex ba ëpp mu ne ko Ibra Fall jëlal ab bool nga duy ko ba mu fees lay tuuru nga gis muy tuuru noonu ci suuf na ngeen xam ni loolu dong moo fi seen wërsëg ci àdduna kon loolu mat naa bàyyi xel léegi Cheikh Ibrahima lii mu am lépp xam ne gone gu mujjee judd tey jii moo la gën a dund Cheikh Rafal moo la ko gën a bëgg ñun ñëpp te fekkeewul wax ji te sëñ Tuubaa joxagu ko dara ëllëg kooku mat naa bàyyi xel li tax Baay Ibrahima Thiam nee na
génn na ci raayam njaareem génn na ci njaareem ci këram gi ci kër Cheikh bis ba toll ci njaareem bi benn ceddo daal di ñëw dab ko daal ne ko Fall dama di ceddo te bëgg bu ëllëgee nga ramb ma maam Cheikh Ibra Fall wax ko mbooleem tooñ yi ceddo yëpp def mu ne ko loolu moo tax ma bëgg bu ëllëgee nga dimbali ma maam Cheikh ni ko yéen ceddo yi mboolem tooñ yi ngeen tooñ yëpp ëllëg dëgg mënu ci yéen dara doole rek ka fa mën dara te man Ibra Fall dong maa ko fa am te feeñ na maa gis ci waxtaanu Mourou Sadiq tey di sëñ Modou Ablaye Baye Ibrahima Thiam ni Cheikh Ibra Fall moo ne ko Ibrahima Thiam du ngeen di ay yaaram su ngeen doonoon ay yaaram lu ma waxati da ngeen koy bind ndax lu jamono yàgg samay wax des si naa nag Ibrahima Thiam mu ne ko Fall mu ne ko ëllëg yomul xiyaam ñëpp soppeeku lañ fa baaxee waaye man Ibrahima Fall seet moom mii xool leen ma ne ma jàkk bu baax du ma soppeeku suuf du ma lekk bu ëllëgee ku ngeen di yewal mu ne du man ñëw leen ci man ngeen ne ma Fall yow ma ne leen doom ma na kon loolu doole la tañ bañ a xeeb lii ndax lii ci sëñ Tuubaa la bañ ko boole daray àddina li tax mooy benn bis njaareem Cheikh Ibra Fall daa toog ba yàgg mu dajale mbooloo mi ñëpp bañ ñëw mu ne leen tey damaa bëgg a waxtaan ak yéen ndax démb jaaxal ngeen ma lool ndax biig sori naa ci sama borom waaye damaa jaaxle bi may demee ci sama borom damaa geesu gis leen fa yéen sama njaboot gii nii yëpp bi ma leen fa gisee ma amul jaaxle ma laaj sama borom daan ne ko ñii ana luñ fi def nee mu ne nee na suñ borom daan ne ko Ibra Fall ndax dangaa xeeb yónni gi nga leen di yónni kër sëñ Bamba ñuy dama ko ñëw nee mu ne ko déet xeebu ma ko de waaye mënu maa wan jaam ñi nan la ak naka la ba noppi wëlbatiku di yem ak ñoom damaa bëgg nga teg ko fi ñu àggu Cheikh Ibrahima nee na keroog la ko suñ borom teg ci mbaq goo xam te ne bi mu ko sànni jëfal yàlla dootu fa yóbbu góor ku di kullu góor xam ne li ma wax fa mu àgg ca borom jëf dootu fa yóbbu góor ñamu tay wi nag su ma ko doon misaal nee naa ñam yu ñor du xob waaye gémmiñ ya muy dugg ginnaaw buñ sàqamee yàlla nañ mën a wan naa su waaye jur wu ne li nga mën a sa doom mooy tibb sexal ko rek waaye wan naa su ku nekk yaa koy defal sa bopp ñun nag wan naa su nañ ba noppi li tax ñu wan naa su ba noppi sunu xale sëñ Tuubaa rek ci nekk te wan naa su gi mooy xulubu jumlati lazina aflahu li yatawajjaha wa rabbil muslihu mboolem xol yi nar a texe yëpp yàlla da leen di xiirtal ci nu bëgg ku baax ci loolu ak kum mën a dal kon ak kum mën a dal rek am nga texe léeg-léeg nga romb fii dégg ku naan la ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluhu ba noppi wëlbatiku di càmbat mbiru sëñ Tuubaa kooku ana texeem te sëñ Tuubaa wax ne ajrul lazi naasahani walam yadum shaqawatan tadumu fii ummil kutub koo xamante ni am nga tuuti mbañ ci man mii sa texe di bind nañ ko ca dayu téere ya ana njullitam nga rombi koo xamante ni fii waxut ñaari baati seere yii ba noppi bëgg sëñ Tuubaa lool nga bëgg ko dugal sawara ëllëg yaa réyu fit tamaa toog sëñ Moustapha Fall Fallilu mu sëñ mu demin te toog mu ni ma aboo ma ne ko Fall mu ni ma bëgg sëñ Tuubaa bi yàlla bind sawara bëgg sëñ Tuubaa taxutoon billahi lazi la ilaha illa huwa mu ne ma bi te kooku lu mu wax dëgg la sëñ Modou Aminta mooy bàyyi te sëñ Modou Aminta doy na sëkk ci làmbi lislaam doy na sëkk ci làmbi yooni murid bu mbooloom mi jëm ci yàlla ñëpp taxawoon làmb am sëñ Modou Aminta dong doy na sëkk tànkam rek moo leen mën te ci waa kër sëñ Tuubaa la bokk taalibeem ba sëñ Moustapha Fallilu moo wax lii nag ne bi yàlla di bind sawar bëgg sëriñ Tuubaa taxutoon waaye bëgg te muy dëgg bëgg nag dafa am ñett yu teg ci moom muy bëgg ginnaaw bëgg gëm ginnaaw gëm jëf nag dogu ku amul dogu doo jëf ndax jëf dëgg fit moo koy def te fit dëgg mooy dogu
nanu góorgóorluwaat bu baax te xam ni lu riis lii nu yor mën na tuuti ci sunuy bët waaye lu rëy la ca borom. damaa toog ak mag mu baax mu ni ma ne ko man de damay xëy di jàng xasida sàngam ay lim yu bari mu ne ma ah ma waaye yow yaa ñàkk jom waaye man sama àddunay xasida lay teg fii rek bu jeex ma jël wa ca des bu jeex ma jël wa ca des ndax benn bi rek boo ci ko jëlee nga jël wenn bayit ba jël wenn xaraf fa mën na xettali waa àddina. kitaabati faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya. waxuma nag dama ni kitaabati faaxat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya. ñu bari buñ sañoon kenn dootu wax bayit bi waaye Sëñ Tuubaa wax na ko. waxe daama de waxe daama kiraamati xattu yadi kiraamay Sëñ Tuubaa du julli ca géej gi déedéet du tuubal mbaaxaan déedéet loolu du ay kiraamam mbindum Sëñ Tuubaa mii moo di ay kiraamam xasaa itam yii nii yóbbu na góor fu ne xasida yi yar na ku ne tarbiya na ku ne xasida yi fekk na ku ñëpp bàyyi woon fekk na ku ñëpp waroon ginnaaw fekk na ku naroon a dee dem sawara fekk na koo xamante ni sii te yàlla amatoo fa woon tus sa diggante ak sawara dee rekk ci doxoon xasida yi ramb la génne na ci loolu yi xasida yi tàmp na xol bu naroon a jëm ci jahannama xasida yi jaar fa sotti koog leer ba ca ñay yóbbee àjjana ëllëg ca lay bokk kenn du ko dindi baraan koo xamante ni si bu demee ci bàmmeel nga am maqaam ak dem laaj ko naka ngeen fi nekkee dana la wax jotumaa gis ku baax kii ndax bi mu daataa ñëw xasida yi romb nañ ma nañ jàpp ci xasida yi rek ku baax ki daa mas a toog bis di waxtaan ak gaañi fere yi di waxtaan ak ñoom ba yàgg ba kenn ku nekk ci seen biir jàpp ni ku ci faatu tey ji sawara nga jëm bi muy wax nag maam Cheikh Rafa la ngay toog ca ginnaaw di ko déglu ba noppi ba àggal mënu ko sëñ Bamba saabu bi doy na te ndox mi doy na sëkk fóotal jaam ñi te bàyyi lii nga leen di wax nee keroog muñ daa nekk fóote woo say waggi jàmm ngay fóot saabu bi doy na sëkk te ndox mi doy na sëkk fóotal jaam ñi te bàyyi li nga leen di wax waaye léegi ñun ñi ku ci am saa su gis Sëñ Tuubaa kenn waaye am nañ saas bu mag ña amutoon waaw sëñ Saaliw toog fii ci keppaar ga ca ron xëy jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Sëñ Tuubaa doon def ca mag ña lan la Sëñ Tuubaa doon def ca mag ña sëñ Balla Faali Jeng mii ma tudd sànq Sëñ Tuubaa da koo jox Jaalibatul Maraaxib daa di ne ko dama amatul jot ci defere moo tax ma taalif xasida kii ngir muy defar mbooleem ku bëgg a defaru waaye Jaalibatu rek ëpp na sama téere yëpp la wax moom la Sëñ Tuubaa wax jànkatu xasida ak bu mu mën a doon buy def rek saa bu doxee ba yàgg mu xool pas-pasam mu xeeb wàññi na lu bari ci boppam waaye bu dee dox te am fulla xam ni man du ma dara du ma tus tekkiwu ma dara du ma lenn waaye li ma tudd ci sama làmmiñ bi xam naa ni loolu dara la dama ne nag ku dar lii ñu dar ku ko dar bu yàggee ñu dëgg dar waaye ku woon ginnaaw lii ñu dar dangay dar dari di dem rek te kenn du la dar ak koo mën a doon yaa xam ñun Sëñ Tuubaa kese rek te duñ ci wóolu suñu bopp lu ñetti fan yi bàmbeel maam Cheikh Rafal laa leen bëgg a xamal
lan moo waral yii gaay di tudd yépp mu leer ci suñ bopp yi nga xam ni ku toppee sëñ Tuubaa àjjana yow la waaw ku ko toppal ngir ragal sawara yow la waaye daa ma sa rëdd aw rëdd wa bi mu rëddee rëdd wa ma gaa ñi nag nettalee nañ ko nu ne waaye rëdd wuroo la sëñ Tuubaa rëddoon bu si aw cercle bi mu ko rëddee ba noppi nga xam ni boobu mag ñi dañ ko daan sonal ba mujj gi danaan jël suuf di leen xëpp mu rëdd rëdd wi toog ci digg rëdd bi moom ku baax ci daan ne ku jéggi rëdd wi fekk ba ci biir rëdd wi ëllëg mënumaa dox sa diggante ak sawara bi maam Cheikh Rafal di ñëw mag ñëpp di ko xool daal di ne mi ngay ñëw nag de waaye ab dof la booy boo ngeen teel koo dab wax ko li sëñ bi wax booba mag ñi bi sëñ bi waxee ni ku ma fekk ci rëdd bi dem sawara kenn ko am fitu fekk sëriñ bi ci biir rëdd bi amul kon àjjana lañ ko gis lañ doon xool ci moom bi Cheikh bi la ñëwee ñu wax ko loolu mu ne sama sang bii sëñ Bamba mii ma xam amul lu muy lakkee kenn sa nafxit bi laa dorari ñëw waaxu fekk ku baax ki ci biir mu ne ko yib na ndax déggoo li ma wax ci mu ne ko dégg naa ko Mbàkke waaye damaa faaliwul sawara te bëgguma àjjana sa jëmb rekk laa bëgg xoolal loolu nga xam ne moom jëmmi sëñ Tuubaa dong la ne woon ñàpp ne ko dakk lu jaamu yàlla gi bari bari nañ ko liggéeyale sëñ Tuubaa fu nekk léegi na ngeen wuy ci sëñ bu yaakaar sëñ Tuubaa nga wuy si njaare ku ne mën naa ñëw ku nekk rek mën naa ñëw ku yaakaar sëñ Tuubaa rek mën naa ñëw waaye bu nee ku yaakaar sëñ Tuubaa képp rek yem ci ku dul Cheikh Rafal loolu leer nañ la ndax li ko waral mooy sëñ mag wax na ko benn taalibe dong la am ñi ci des ñëpp Cheikh Ibrahima seen jawriñ ñi ci des ñëpp xorom nag bu ñu joxe dépense kenn du ko joxe waale des ko bàyyi xel ndax nee nañ juróom dong lay jël waaye bu manqué ci li tax ñuy joxe dépense ku ne laajte ko te kuñ ko tere da ngaa wopp mooy Cheikh Rafal teg si dañoo xër waaye bu ñu yemee ci maam Cheikh Rafal lu ñu bëgg dinañ ko am loolu dëgg la li tax tey ñu tëllee fii baabil muridiina baabil xulum baabullaahi baabul janna mooy Cheikh Ibrahima firnde ba laa leen di wax sultaanul aarif yi ak Cheikh Ahmadou Diaw Baxa dafa amoon maqaamay doxantu ba ca pays ji naan ya bis mu doxantu ba ñëw fekk ku baax ki mu toog mu ne ko mën da jaaxle naa lool ndax démb sama doxantu wa sori na lool waaye damaa àgg foo xam ne bi ma laajee dañ ne ma fii Ibra Faal ak waa këram ñoo ko moom ndax dégg ngeen ko ca pays ji naan ca buntu aljanna bi mu àggee nee mu laaj ñu ko fii Ibra Faal ak waa këram ñoo ko moom mu ñëw ci sëñ Tuubaa laaj ko ndax dama bëgg nga defal ma la nga defaloon Cheikh Ibra Faal moom sëñ Tuubaa ne ko loolu faat na waaye mënees na laa defal bu ëllëgee bu Cheikh Ibra wëyee ànd ak waa këram nga seen pëndum Cheikh Ibra doomu njariñ la moo tax sànq ki doon tagg fii Cheikh Ibra Faal di tax ma am ci moom mbégte sëñ Balla Coro bi mu génnee àdduna sëñ Tuubaa daa wóolu Cheikh Ibra ba mu ñëw mu ne ko demal Tuubaa nga siyaare ji ko ndax daana wax ci yow lu baax kon nañuy wax ci Cheikh Ibra Faal lu baax li jaaxal ñëpp ba su ma jugoon di wër fii doo dox ñaari jéego te laaj ñu la ko mooy ñàkk julleem ñàkk wooram dañ maa mës a woowee université ñu laaj ma ndax ñooñu ñoo gën a nekk ñëpp ay intellectuel ñu ne ma laaj ma bi ñu ma laajee ma ni leen wa qulil haqqu min rabbikum man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur na ngeen wax dëgg ci seen borom ginnaaw bi ngeen ko waxee nag wax ngeen ko ba noppi waaye kum neex na gëm waaye kum neex na weddi ma ni leen yéen ñii nga xam ne yéen a ma laaj tontu wi yéen dong la intéressé waaye man amuluma njariñ tax yéen ma laaj te kii ngeen ma laaj su ma leen di tontu ci moom
du ma ko sosol du ma wax lu dëgg Baye Cheikh Ndaw ci goney Cheikh Ibra la bokk daa gane àdduna ñu tuddee ko maam Cheikh Ibra Fall mu fanaan ci ginnaaw maam Cheikh Ibra Fall ñeent fukki guddi moom Baye Cheikh Ndaw mii may wax maam Cheikh Ibra Fall yàq ko juróom-ñaari at may ko maqaamaam jéegu gum jéegu gis tànk nit yu jéegu mu xam ni kooku ñaata fan lay def moo ko def ci àdduna ndax bu deewee àjjana la jëm baa sawar dañaa taxaw jaareem gii jullit it ba noppi Baye Cheikh Ndaw jug tàllal loxo ba daal ne sëñ Modou Aminta dama bëgg nga laajal ma ndigal maam Cheikh Serif Hassan Male ma am ay kàddu yu ma xam ne Baye Cheikh Ibra Fall moom ko waxoon ma bëggoon leen ko waxaat na leer tey sëñ Modou Aminta jottali ndigal li mu am ci ndigal Baye Cheikh tàllal loxo ba daal ni sëñ Modou Aminta yow mii am nga taaliba buy julli ak di ko war mu ne ko waaw mu ne ko maam Cheikh ay Serif Hassan noonu mu ne ko waaw mu ne ko man Cheikh Ndaw it noonu mu ne ko waaw mu ne ko waaye Cheikh Ibra Fall lay bés guddi ba mu guddi lool mu ne ma Cheikh Ndaw ma ne ko Fall mu ne ma jaam ñi kat bu ma kenn wax loolu ma waxul Cheikh Ibrahima wax de bu ma kenn wax loolu ma waxul loolu dafa daa leer na waxuma kenn bul julli waxuma kenn bul woor loolu leer na Cheikh Ibrahima ni yàllaa ma woo ba ma ñëw mu ni ma amee lu ma la borom julli ak woor yaa koo àndal bu ngeen ko defee itam du ma leen fay maam Cheikh Ibra Fall nit nag taxaw fii daat ne yàlla nee na ma nit taxaw fee weddi ko kaka weddi ab daf la waaye fii nu toog sax xibaaru suñu borom mën na fee wàcc te kenn du xam xibaaru suñu borom mën na fee wàcc jaam xéewalu suñu borom mën na fee wàcc ci jaam da lay leer na suñu jotaay bii nan ñëwee woon dana wuuteeg loolu nit ñi demee man xam naa ko wallahi alazim billahi allazi la ilaha illa huwa wala boog barkeb Cheikh Ibrahima Fall ku doon ñëw te indaale ak bàkkaar booy dem mën ngaa set wicc ak i bàkkaar loolu na xam nga ci lan laa koy wax doole Cheikh Abdoul Ghafour jotaayu maa ngi moom xaw ma ko waaye mbiri yàlla sëñ xaarit mii nu ma wax de waaye danaa ñaan ci doole Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Modou Moussa Fall ak ci barkeb Serigne Cheikh Fall bàyyi go sama borom yàlla bàyyi leen fi nga yàgg loolu nag boo ma ko gëntu xam gënuma la koo xam boo ma ko gënta xam gënuma la ko xam li tax ma am fitu ak sañ-sañu wax ni yàlla mën naa def tawfeex tey jii ku fi teew bi ngay ñëw loo indi woon ci bàkkaar suñu borom mën na ko faj aaja ji faju biir ak biti nag ñay xëccoo yàlla may leen ndam ca la ñuy xëccoo ñay wut yàlla dimbali leen ca la ñuy wut ma wax ñetti sëñ Tuubaa ya ci yàlla mii ku xam ci moom dara doo ko moy ci dara waaye àdduna jii ñu ne ku xam ci moom dara doo ko fonkal dara ëllëg géej jëm itam ku xam ci moom dara doo ko xeebal dara ndax dara du fa doy ëllëg nag kenn ci ñun ñii ku mën a giiñ ci boroomam wax ni jotaay bi balaa dellusiwaat dina ko fekk ci àdduna amut ngir ni rabbul hassi wal mulki wal jabarut day def lu ko neex rek te ab jaam tawu ko mbooloo daje na ñëw ci sëñ Tuubaa nekk dañoo bëgg nga waar ñu mu ni leen ngeen di ànd ak nit muy seen jëwri nekk seen biir sut leen ci àdduna ci daraja ci teraanga jiite leen fi seen kanam bis ñëw ngeen takk ko ba mu dëgër yow ko ba mu ne ñadd teg ko ci bant bu xeebu jëme ko ca kaw jëme moom ba ci àll bu sori ngeen gas kàmb gu xat suul ko ca wan ko ginnaaw fàtte ko dem seen noonu kooku ku munta waar mun walaa waar nañ delloo si suñ xel yi
yóbbu ko ëllëg te génn ci àdduna ji. Sëriñ Saaliwu Mbàkke daa wax ni nit ku ne ñaari biir dong la ko yàlla moo ñaale, biiru boppam ak biiru bàmbeelam. biiru boppam ji bu mu doon itteem yàlla ma ko bind waraloon na ko lam cay def, waaye biiru bàmbeelam ne doon itteem ndax lu mu ca jëf du ko fekk. loo xam ne nag bu nee jaas agsi na te bu xasee dugg sa biir kër dugg si na, loo ko teralee lu sa ruux gii du fa génn, kooku mat naa waajal. nan xam ni feenu jëm ëllëg kañ fay wund ji mu Seexul Xadim balaa ñoo àgg nan faggu luñ tax ñu gis ko fa. loolu laa bëgg mu leer. nañ toog rek nekk ci li nu neex buñ demee gisanteeg moom déedéet, dañuy ne ci liñ war a ne buñ demee mën a gisanteeg moom. ndax kàmbu ëllëg jéem a gis xat na, sew na te lëndëm na, te kuusug bàmmeel ku ci def ñetti fan ba yëg ne def nga ko ca di nga xam ni wa anna al quwwata lillahi jamihan. doole suñu borom rek ko am ak ku mën a doon loo mën ci lu baax wutal, lu bon loo ci mën dawal. kenn xamul kañ la, kenn xamul fan la, amul ndaw laa, amul mag laa, amul góor laa, amul jigéen laa. ndax kat li am ci kër Cheikh Ibrahima Fall mu am fee. nee na sama kër gii amul ñetti keef yi, ay su ma doon góor, ay su ma doon géer, ay su ma doon gor amu ci. kan meenu jëm ku ko fàggu loolu sa bopp ba àgg ca li ngay njëkk a wax mooy yaa laytanii kuntu turaaban. ak a neexoon mu sopp ma suuf. ak soppiku nag am na ci waxtaan bi waaye noonu la demee. non macha allah. damay bëgg ñuy delloo si xel yi buñ jël suñu yaakaar jëpp def ko ci lenn rek déedéet, kon boobaa dañuy nax suñu bopp. faw nuy bàyyi xel lenn te di ko fàttaliku. ku fi nekk tey ndaw koo gisati ci àdduna mu féete la mag nanga ko jox cër ngir sa ñaari waajur. ku fi nekk tey mag koo gisati mu féete la ndaw nanga ko yërëm. wajxal saxiiranaa yuwaqqiru kabiir, wajxal kabiiranaa yuxiilu saxiir. te nañ fexe ñun waa ahlu rijaalullaahi yii ku nekk sa morom gënal la sa bopp. nañ fexe ba ku nekk ci ñun bu sa morom na loru nga xam ne lor gii moo ko moom nga dem loru palaasam ngir sa borom, ngir dundal la Sëñ Tuubaa waxoon ci way wa yaa rabbi yajxalil muridiina maha fi xisnika xasina wa samlaj maa. buñ ko defee doxin wi dina yomb, pas-pas bi yokk, mbooloo mi yokk, doole ji yokk, ngërëmal Sëñ Tuubaa teew. buñ ko defut mbooloo mi mën naa yokk, pas-pas yi wàññeeku te duñ ko yëg. ñu dem ba jàpp àgg am na fekk àgg amagut, te buñ demee ci bàmmeel nax suñu bopp. te na xam ni lii alali Sëñ Tuubaa ju rëy la, ju riis joo xam te ne lu nangu la, ngir xasaayid yi ñu fi yëkkati ak turu yàlla wii nu fi yëkkati. te tudd nañ fi yàlla, jàngi fi xasaayid, doon ñaanal way dëddu àddina. tey jii nag di gaaw ñu jógee démb ci aljuma wax nañ ne way daw lii ña xam dañoo génn àddina alxamis gu jot kër gëñ génnee àddina danañ fa ñëw yor seen këll di yalwaan ay ñaan taxaw fa ba fajar jot buñ leen saraxut ñu wane waat ginnaaw dem seen yoon. loolu kat war nañ koy jomb ñun ñuy ay jullit te di ay murit
te duñ ñam ci doon ay murid ay saadix lay doon maanaam ay Baay Faal kon war nañu góorgóorlu ba di leen bàyyi xel di leen fàttaliku ndax ñun ku ci nekk ëllëg bëgg nga ñu lay fàttaliku riddan wa rahmatan wa barakatan